Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ban bi ñoy tolo rek waaw ban nga la jël doom ba adam a ci ma dag ban dag ban ci mo ci étage ci étage bo ci bari bo ci am ñu nabla ci am def ñewu bu leen bay dafa ma ko ta ah ci mo ci ñe acc kaw mo ci kaw mo ma nga jël ci leen